asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala alayhi wa barakatu mbokki askan wi ñu ngi leen di ziar di leen nuyu del siwaat di feddale waat kóllëre suñu diggante ak yéen ci télévision de Mauritanie rawatina ak nag am di jàmm yi nga xam ni ñi ngi ci gox-goxaat yi ñi ngi itam bitim réew di doomaanu réew mi Ibrahima Idrissa Wade moo jàkkaarloo génn seen émission pencum askan wi buñ ne pencum askan wi nag dafa doon loo xam ni dañ fiy faral di dajale ay doomu aadama di doomaanu réew mi di góor di jigéen ngir rek ñu jukki li nga xam ni moom la ñu am ci dund gi dañu jaajëfal Maulana ak yenentam bu tedd bi Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam buur bi yàlla mu ñu may ñu mën a jàkkaarloo saa su jot yàlla na ko yokk bi jaayil Mustafa al Karim itam yokk jàmm ji ci réew mi jox ko njiitu réew mi membre gouvernement yi ak société civile bi ak bépp doomu aadama bi nga xam ni da nga jóg taxaw ngir jàppale sa réew naam am na solo tey nag seen émission pencum askan wi Ibrahima Idrissa Wade di leen ko dégtal mu feggoog ay naataangoom di ay doomaanu réew mi ku ci jiitu di Salimata Adama Sy nekk kàngaam ci kuréel wi nga xam ni moom la ñuy woowe Taazour nguur gi teg ko fi ngir mu jóge waaye itam di jàppale ñi nga xam ni ñoom ñooy citoyens yi loolu lu am solo la waaye itam ñu am Saïd Moustapha Mohamed kii mooy jëwriñ gi yore li nga xam ni moom la ñuy woowe mbootaayu jàngalekat yi ci école privée loolu lu am solo la lu ñuy waxtaane nag xam ngeen ko mooy coronavirus ak li nga xam ni moom lañ ciy toftal ci dundunu nit ñi waaye itam ci ay mébét yoo xam ni nit ki war nañ ko waxtaane ngir am ci leer ba tax na damay commencer comme dañuy wax ne jigéen ñi la ñu war sargal di ci nuyu jigéenu waalo yi ak jigéenu réew mi ñu sargal Salimata ne la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala alayhi wa barakatuh maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh aleykum salaam askan wi suñu am di jaam yi suñu papa yi suñu yaay yi suñu rakk yi suñu mag yi képp nga xam ne war nañ ko jox itte ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare di ñaan yàlla na ko yàlla jox gudd fan wér ak wéralaale yàlla dindil ñu bii mbas bu ñu indi bi jahindi bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na defal ñu jàmm suñu réew ak bépp mbooloom réew jullit yi allahumma amin jërëjëf Saïd Moustapha Mohamed kii moo fi toogal amicalu enseignant ci école privée yi mooy école yi nga xam ni da ngay jàng di fay waaw fa tabaarakallah Saïd Moustapha asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu di leen nuyu di nuyu sama naataango tey bi nga xam ne moo fi teew tey di nuyu askan bi yëpp di nuyu itamit surtout samay collègues enseignants yi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu privé bi donc maa ngi daal sargal ñëpp di nuyu ñëpp di rafetlu aussi émission bi nga xamante ni pour askan bi yëpp la fi nekkal donc voilà. jërëjëf Saïd Moustapha dinañu dellu si waat ci njëriñu émission bi waaye tey réew mi Salimata ñu toll ci ñetti junne ak ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaari doomu aadama yi nga xam ni am nañu jàngoro ji di Covid 19 lim bu yam démb rek téeméer ak fukk ak ñeent ñoo génn àddina ñu ngi leen di massawu di leen jaal seeni waa kër waaye itam di leen jaal réew mi ndax nattu la boo xam ni buur bi yàlla moo ko fi teg nañ ko tegoo Salimata en tant que citoyenne nga bokk ci réew mi maa ngi koy wax léegi sama naataango naan ko jaraw lakk jigéen ñi nga xam ni tooguñu ci biir kër yi dañu génn ngir rek daan seen doole te moo la fi tax a toog nga bokk ci service de communication Taazour en tant que actrice nan nga gisee mbas mi ci réew mi tout d'abord monsieur Sarr ñu ngi lay vraiment ñu ngi lay gërëm bu ñu teewee ci émission bi
comme lu mu waxee sànq sama nuyu du sama nuyu man kenn waaye nuyu ñu nga xam ne fii laa leen toogal. ñoom tamit ñu ngi masawu. di ñaan yàlla affaire bi mu jóge fi. waa affaire coronavirus bi affaire bu xam ne bu doy waaru xam nga mbas bi. daf ñu bett. dafa bett tout le monde. te que kenn préparé wu lu nga xam ne pour situation bi. mais ñu tubaab bi lu muy koy waxee rek à situation exceptionnelle mesure exceptionnelle. mooy nga xam ne lu nga xam ne daf ñu bett. il faut ñun tamit ñu fexe jóge ndax ñu xeexoo ko. am lu ñu defante ak moom ndax affaire bi yam. coronavirus bi moom mu su gën a métti moom problème est que communication bi. def nañu ci communication yu bare. waaye dafa mel na askan bi. ba léegi ñu bare ñu bare. gëmuñu sax mbas bi mu ngi fi. lu communique ñu wax ni am na ñu dee am na ay cas positifs yu bare. mais loolu taxul ñenn ñi tiit. loolu ñun état bi loolu sax moo ko gën a tiital. parce que il faut que ñëpp tiit ñëpp xam ne affaire bi réel la fii mu ngi fii si ñun. du moment ñu ngi wax déjà mu ngi am presque léegi ñu egg 200 morts. xam nga loolu métti na. donc war nañu xam ne affaire bi mbas bi mu ngi fi. mbas bi il faut ñun ñëpp ñu jàppale nga état mu def lu mu war. waaye citoyen bi tamit def lu ko war. def lu ko war ku nekk dafa war a dëgg lu xam nga affaire mbas. problème de santé publique la. donc service sanitaire yi directive la ñu maye. dañu ko war a dëgg dañ ko war a toppatoo. dañu war a dimbalante ak ñoom. ku nekk xam ne yow sa bakkan. dañ la ko dénk. parce que yàlla nee na ku nekk dafa yow jullit nga man jullit laa. indépendamment institution yëpp. nee nañu ku nekk sa bakkan dañ la ko dénk. donc comme dañ la ko dénk la amaana la. da nga ko war a def lu yàlla sant si amaana bi. lan la lu ñu sant moom da ngay moytu. ñu mesure yu ñu jox nañ ko wàllo ñu appliquer ko. dégg nga ñu sensibiliser suñu mbokk yi. ñu jàppalante ñu ñëpp. parce que parfois même sa mbokk day fekk xamul waaye yow xam nga il faut nga wax ko ko. sa mbokk amul moyen am masque wala am yenn yi wala amul accès ci information yow uti nga jottali ko nga dimbali ko ci moyen bi. donc déjà balaa sax taazur di ñëw fii wala yeneen programme nga xam ne pour ñu wax solidarité la. ñun dañu war a avancer suñu religion. lu ñu yàlla sant li mooy solidarité. solidarité nag si lépp lu baax. lu nga xam ne day sàmm doomu aadama. day yóbbu réew bi si kanam. day tax ku nekk nga xam ne gis boppam. dund bu baax. dañ ko war a def en avant. boobu buñ ko defee rek. yaakaar naa lu bare. incha allah dana ku nekk nga xam ne sa keneen ki sa bopp la. incha allah rabbi mbokk yi da ngeen soxna si donc sas la wax bu ñu jàppee kaddu yi mu jukki maanaam lépp mi ngi am taxawaay ba mu des askan wi mu mel ni yëguñu li nga xam ni mbas mi moom lay yëngu ndax bàyyiwul kenn monsieur le président dégg nga li soxna si wax lan ngeen gisee yéen enseignants yi seen kuréel li nga xam ni doonte ne bala ngeen doon enseignant ay citoyen réew mi ngeen naka ngeen gisee mbas mi ci réew mi ak ci àdduna bi. jërëjëf ñëpp xam nañ tey jii mbas mi ni mu demee surtout ci àdduna bi ak suñu biir dëkk. ndaxte boo xoolee tey jii ay millions yi doomu aadama ñoo ko am ci àdduna bi yëpp. te mu rey ci ay junniy doomu aadama. suñu réew tey jii boo xoolee tey jii daanaka fi réew mi toll. fi mbas mi toll ci réew mi ngi avancé. te lépp boo xoolee li ko sabablu rek mooy que ni comme ni ko sama naataango bu waxee mooy que ni nit ñi gëmuñu ko. te dafa nekk loo xamante ni lu doy waar te mode de contamination maanaam ni muy wàllee keneen ki dafa gaaw kon nag te état bi aussi teg na ay mesures yi nga xamante ni. yu am solo la. mais li des mooy que ni application mooy ñu jëfe ko. loolu moo manqué ci réew mi ak itamit. xëy na jottali bi war bi dafa mel ne dafa xaw a des parce que ci biir gox-goxaan yi dafa am ñi nga xam ne ba léegi xamuñu sax feebar bi lan la ñoom pour ñoom dañ ko jàppee benn caaxaan la te dafa nekk loo xamante lu doy waar la nit ku nekk daf ci war a bàyyi xel surtout nag
mooy les mesures barrières mooy yi nga xam ndax dañuy wax ni fagaru moo gën faju boo fagaroo yu bëree du la mën a dal te nit ku nekk tey jii da nga war a doon sa kilifa bopp dëgg la état bi moo fi nekk donc di teg ay mesures mais ñun en tant que citoyen ku bëgg sa réew en tant que patriote da nga war a jëfee lépp li nga xamante ni état bi daf ñu ko digal pour ñu def ko pour mën a xeex feebar bi boo nekkee citoyen bu baax doomaan réew bu baax voilà am na solo trop taxaw seetlu fagaru kon nag mbokk yi ñu jàpp ni sama ñaari invité yëpp population bi la ñu sas kon yéen doomaanu réew mi ñi ngi leen di ñaax ngeen dolli gëm feebar bi dolli gëm ni am na ay doomu aadama yu si ñàkk seen bakkan waaye itam mi ngi dox ci sunu réew nguur gi nag sama invité yi ko ñoo ko wax taxaw nañ moo fi indi li nga xam ne mooy Tazur soxna si boo ñuy wax si Tazur ak taxawaayam lan nga si jub. waaw dama leen bëggoon tuuti baax na ñu wax la mooy Tazur parce que yaakaar naa ñu bari xamuguñu encore vraiment lan la moo nekk Tazur xam nga Tazur mooy programme bu nga xam ne suñu jiitu réew mi président de la république moo fukki taxawal mooy mu nga xam ne pour nu mu dimbali ba am xam nga dafa defoon programme gouvernement am si programme gouvernement bi benn si réponse yi nag mooy Tazur xam ne njiit leen doon danaa def lii su ma gouverner man danaa def lii ak nii comme jël na gouvernement ba pare wax na lii ak lii laa bëgg taxawal fii léegi nag taxawal lii pour askan pour dimbali askan bi engagement la léegi Tazur dafa ñëw pour répondre benn ci engagement yi ci état président de la République bu mu jël bi mooy lan mooy taxawal doomu aadama yu ñeew deew yi ci Mauritanie nga xam ne fu ñu mën a nekk fu ñu munti nekk nag fu ñu munti nekk ci Mauritanie ndax ñoom ñëpp ñu taxawal leen ñu bañ a beroo kenn warul des xam nga ab pauvreté dafa am jafe-jafe dafa am si du question rek am xaalis wala am yow mais si wàllu santé si wàllu mbay si wàllu sa dundu habitat ak yëpp loolu yëpp dafa xam nga dafa ànd ak jamono bi dafa ànd ak nit ki loolu ngay soxla du moment nag loolu ngay soxla ñu taxawal fii si Tazur ndax mu accompagner citoyen Mauritanie yi ñu gën a néew doole ñu gën a néew doole xam nga am na ku néew doole waaye am na ku gën a néew doole ndax moom tamit mu mun a am dund bu nga xam ne dund bu sell dund bu normal bu nga xam ne day nekk dignité parce que ku nekk dañu war a respecter dignité humaine donc Tazur dafa ñëw pour répondre si loolu dañ ma jox fartànge ndax ma wax tuuti lan la mooy Tazur donc Tazur programme boobu nga xam ne lañuy wax délégation nationale pour la solidarité et contre lutte contre l'exclusion mooy ñu ber ñi daal ñoo xam ne amuñu rek ñu ber leen dafa jaaduwul wala waaw léegi nag dafa ñëw xeexoo loolu naka di taxawal fii ay programme yi pour dimbal askan bi day dem si gox-goxaan yi xam nga am nañu 8119 localités mooy juróom-ñetti junni ak téeméer ak ñaar fukk bu manqué benn localité waaye fu nekk fu am néew doole Tazur war na fi taxaw te dana fa taxaw ndax ñooñuy bénéficier si programme bu Tazur di def programme yi nag lan la il faut ñu xam lan la mooy programme Tazur dinañ ci ñëw soxna si ñu teg la ko foofu parce que surtout ak pandémie bi ak yooyu pandémie bi yan dimbal la fi fekk aussi laaj na ñuy wax ko parce que du pandémie bi rek moo concerne Tazur c'est un programme comme ni nga ko waxee bu njiitu réew mi dalal ba pare fas yéene gunge mbokki askan wi ba ñu yaakaar daal mu bëggoon rek dellu benn point rek ñu xam ne ku dee perte la il faut ñun ñu xam nga bu ñu amee citoyen bu amee conscience que chaque être humain une perte de vie c'est une perte nga xam ne rek parce que gis nañu pays yu am démographie bu mag li ñu développé donc war ñu bàyyi kenn xanaa yàlla yóbbu la waaw loolu nag il faut ñu xeex waaw dafa doy waar Seyd Moustapha kuréel yi ñuy wax jàngalekatu école privée yi yéen ku leen xalaat xam ne am ngeen coono ci jamono yi wante kuréel wi ci boppam nan la taxawee ci réew mi jërëjëf xam nga tubaab dafa am lu muy wax un mal pour un bien daanaka amoon nañu ay jafe-jafe waaye rawatina ci
mbas mi bi ñu toogee lu mat ñaari weer ñu nekk ci ay jafe-jafe yu metti ci laa jël benn initiative xalaat ni war nañu booloo doon benn taxawal benn kuréel ñu koy woowee amicale des enseignants du privé ma jiite ko ak samay naataango te nag ñu ngi toll en 1 mois 15 jours ñu ngi toll ci 975 adhérents actifs yoo xam ne ñu ngi yëngatu ci pays bi yëpp. juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom. mi ngi noonu. boo xoolee am nañu ku ñu taxawal Nouadhibou. am nañu ku ñu taxawal Zouérate. am na ku ñu taxawal Rosso. Trarza am na ku ñu taxawal Gorgor. donc nga xam ni dootul lu ndaw. te enseignants yi lim bi ñi nga xamante ni toll nañ ci lu ëpp 2 junne ak juróomi téeméer ci ñi nga xamante tey jii ay pères de famille. ñi ngi nekk kon nga xamante ni. ci jàngalekat yi nga xam ni kon école privée yi daanaka kii bi daf leen dal ci lu métti ndaxte tey jii boo gisee nga toog 4 weer amuloo fayeeku maanaam amuloo pay 4 weer yi nga xamante ni da ngay toog di dàqante ak ki nga xamante ni moo la jox sa kër gi nga dëkk gi nga toog amatoo loo dundal sa famille mu nekk loo xamante ni lu doy waar ci ay pères de famille ci ñi nga xamante tey jii dañuy suqali njàngum réew mi te mu nekk secteur boo xamante ni bu am solo di secteur de développement ci pays bi kon yaakaar naa ne ñooñu war nañ leen gestu xam ni ñii am nañu ay jafe-jafe am nañu ay soxla kon ci loolu lay interpeller rek ni ko kon comme yéen da ngeen nekk fi pour askan wi di ñu dimbali kon yaakaar naa ne tey jii lii cas social la lii urgence la ndaxte bu ma la nee lu toll si 2 junne ak juróomi téeméer ci ay famille ñi ngi souffrir nekk ci famine kon yaakaar naa ne loolu urgence mënu fa weesu donc loolu am na solo mais ci juddu bi parce que wax nga ko léegi mbas mi am na waaye juddu ngeen comme amical liñ fi lim yëpp ci doomaanu jàngalekat yi nga xam ne ñu ngi ci biir kuréel bi am na solo mais ci ay jéego am na ñu ngeen jot toogal ci nguur gi ngir daal non seulement dëggal li nga xam ni moom mooy amical bi waaye itam seen gis-gis ak seen métit ci wàllu mbas mi effectivement loolu lu am solo la te damay saisir occasion bi sax di remercier monsieur Ngisali Fall Ngisali maa ngi koy remercier ndaxte bu njëkkee taxawal dañ ko woo téléphone mu ñu ñëw leen ndax lii cas social la yéen ci réew bi ngeen bokk leen war a dimbali bu ñu ñëwee wax dëgg yàlla mu teeruñu sargal ñu wax ni moom dana ci def kémtu lay kattanam ba nguur gi yëg ko mu mettre ñu en rapport ak le docteur Camara ministre de la fonction publique moom tamit mu nekk nit koo xamante ni nit ku baax mu daal di ñuy déglu wax dëgg yàlla waxtaan ak ñun dalal suñu xel ni incha allah moom lépp lu mu ci mën dana ko def nañ ko saisir officiellement ñu di koy saisir officiellement jox ko suñu dossier ni ko ñun lii la mooy suñu problème wax dëgg yàlla ñun ñu ngi leen di remercier ndaxte wax dëgg yàlla bu leen neexoon duñu ko def mais taxaw nañu taxawaayu kilifa donc ba tey suñu dossier mi ngi avancé ba mu agsi fii tey moo tax mu agsi fii tey mi ngi noonu voilà jërëjëf soxna Salimata booy wax ci jàngalekat yi xam nga man am naa njaboot goo xam ni ñu ngi ci école privée yi waaye yàlla réew mi moo war tëdde noonu ak jokkalante yi boo dajee kenn ku nekk ci aslëf di ko def yow nga nekk ci leneen di ko def war nañ leen mën lëkkale xam ne ku jóge bàyyeekoo ci kër rek yaa ngi jëm ci bërëbu liggéeyukaay wala nga nekk ci sa yitte bopp lan ngay wax ci njàngum xale yi en général ci réew mi ak fi mu toll ak mbas mi xam nga affaire jàng xale yi lu doy waar lu métti la avant sax mbas bi di fi ñëw parents d'élèves yi état bi ñëpp même enseignants ñëpp dañu daf leen def souci d'abord xam nga si wàllu qualité bi dégradement de l'enseignement chaque jour ñu ngi koy wax chaque jour ñu ngi def réforme ba léegi yaakaar naa amuñu benn directive rek bu nga xam ne lii politique bi nga xam ne ñu permettre ñu ba ñu génn ci problème bi eew yàlla def nag mbas bi ñëw fekk ñun ñu ngi di réfléchir ci affaire bu mel noonu mu nekk nag problème bu rëy ci parents d'élèves yi parce que da ngay yeewu suba
nga gis sa doom fu mu war a jàng mu ngi toog kër ga mënul dem école te ñëwuñu si nga xam ne développement stade de développement nga xam ne gis nañu yeneen pays yi ñu ngi def ay cours de distance ay yu bëri mesure mu ngi foofu mu nekk accessible te ñu mun ko def waaye xam nañu fii suñu réalité moom am na école publique waaye xam nañu aussi ñu bëri suñu doom si école privée la ñu nekk et lu problème aussi que si privé yi dafa structuration bi dafa xaw manqué parce que bu ñu gisee amoon na fii xëy na danaa wax tuuti sama côté peut-être société civile bi mooy ñëw tuuti mooy gis nañu privé bi dañuy judd comme des champignons. juddu yu bare. yu bare dañu bare ci da nga gis ko ubbi benn néeg rek mu def ko école privée. entassé si xale yi def yëpp te loolu xam nga ak mbas bi kenn mënul déw. foofu xale yi c'est pas possible ba pare encore enseignants yi seen revenu. en tout cas la plupart de si yu gën a bare si école privée yi. dépendre na si xale yu ñu fay. am na ñu xam ne peut-être daañu leen fay ay mois de vacances yi. am na ñu xam ne en tout cas fond bi si dugal xaalis xale yi. te léegi kenn demul te xam nañu parents yi si boppam dañu affecté. te dañuy encore fay par rapport à un service rendu. comme ñoom dañuy foog ne ko service rendu bi kenn defu ko ñoom tamit war ñu ko kii. waaye yaakaar naa instant bi ñun ñëpp ça interpelle tout le monde mu nekk état mu nekk citoyen mu nekk enseignant bi mu nekk parent d'élève bi mu xam ne situation bi comme lu mu waxoon rek situation exceptionnelle la dafa war a am mesure exceptionnelle état comme nu muy def parce que déjà am na benn fond bu Covid bu ñu def fii en place ndax lu ñu yëngatu ñun Taazur aujourd'hui ñu ngi dimbali keroog jox nañu ay kit alimentaire si famille yi fii si Nouakchott ak feneen am na programme de cash transfert léegi encore ñu ngi ñëwaat encore yaa ngi wax daa si ñëwaat ñu ngi partager encore benn 22,250 ancienne monnaie di ko jox ñu gën a néew doole yi nga xam ne dañ leen choisir ba pare mais yaakaar naa aussi programme bi war na dana taxawal aussi ñeneen victime nga xam ne dugguñu si lii mais xam nga lu nekk il faut ñu xam ko il faut mu am organisation comme léegi man yaakaar naa pas bu ñu emboîté bi léegi loolu lu am solo la te incha allah xam naa ni réew bi jiitu réew bi daañ si taxaw parce que il le faut parce que ñoom tamit ay privé lu ñu waaye ay doomu réew lu am na fu ñu taxaw am na ay benn apport bu ngi xam ne ñu koy indi fii si état bi mais ba pare aussi moi j'appelle aussi les parents d'élèves à une solidarité encore qui est plus grande entre eux et les écoles privées. Oui, et les écoles encore privées. Mieux les enseignants. Waaw xam nga foofu aussi je pense que les associations de parents d'élèves am nañu un rôle très important mais malheureusement xam nga du parents d'élèves yëpp ñu am moyen mais fii ñun ay jullit nañu xam nañu war nañu dimbalante war nañu def ay sacrifices di dimbali xool mais dans ce cas là il faut que association parents d'élèves moo mun a jouer rôle si école bi am si pouvoir comme ça ñoom les parents ils vont se sentir concernés ñu adhérer si seen nu mu tudd lu leen dal li moom dal ñun ñëpp nattu la waaw natt bi fa tabarakallah ñu partagé Salimata thème bi ñoo ngi rafetlu pàcc boobu nga dugg ndax am na solo mais président man dama waxtaan ak benn waay boo xam ni dafa am école privée mu ne moom wax dëgg yàlla ki ko luyee place bi sonn na moom sonn na est-ce que sax du dajale parents d'élèves yi comme lu madame wax ku nekk sànni ko benn junne boo xam ni dana ko mën xaarandi ki nga xam ni moom mooy location beeg yi jëm noonu waaye bu ñuy wax ci wàllu impact lan la mbas mi def ci yéen impact ci enseignants yi loo ñuy tontu. effectivement xam nga kooku li mu wax tey jii te boo xoolee kooku dañ ni c'est un directeur maanaam dafa jiite école. xoolal nag ki nga xamante ni moom salaire am la amoon te boo xoolee salaire privé ni mu demee ñi nga xamante ni yàlla xam na ni 40 000 50 000 60 000 ci ki nga xamante ni dafay louer kër dafay dundal famille am di faj ko feebar xam nga loolu doy na war impact yi nag gis nañ ko tey ndax lan benn exemple bu ndaw rek misaal bu ndaw lay joxe mooy que ni nit war a xëy teg cinam ci biir kër ci amu ko boutique bu mu dem ñu ni ko sa carnet fees na facture ñëw ñu coupé courant coupé ndoxam mu nekk ci lëndëm nekk ci mar nekk ci xiif loolu impact mënu ko weesu
nga toog fin du mois war a jot nga war a am salaire sa salaire ñëwul nga toog 4 weer amoo salaire sa doom feebar sa waajur feebar nga war ko yóbbu hôpital mënoo ko yóbbu ndax lan amuloo rus nga génn ci biti di ñaan ndax gor nga benn bu gën a doyaat mooy que ni am na suñuy collègues yi nga xam da leen génnee ci biti ñi nga xam ci école la ñu dëkk dañu mujj dem seen dëkk da leen génnee la ñu mujj dem dëkk fa ndax amatuñu fu ñu dëkk da leen génnee am na ki nga xamante ni dañ ko convoqué woon moom tamit ba xawoon ko ci téye ñu mujj def benn geste dimbali ko moom tamit ndax mën a kii gis nga mu doon loo xamante ni impact bi loolu rek doy na ci explication maanaam ci wan la ne lan la enseignants yi di dund ci teew bi ndax bëgg a lekk mënoo lekk kooku doy na ci métit amul leen lañ ci mën teg mi ngi noonu te dafa am sax benn point bi ñu ci bëgg yokk mooy que ni tey jii boo gisee ñu gën a taxawal amical bi pour mën a dimbali état bi la pour mën a dimbali état bi mais ci naka ngeen ci naka très bien ndaxte xam nga nit bu xiif ak liggéey mënut a ànd ndax enseignants yi tey jii xam nga ni bu ñu toogee tey xam nga ni ñu ne ouverture bi fii ak septembre la nga war a toog 6 mois 7 mois amoo loo lekk kooku yaakaar naa boo ubbi xaw ma nooy demee jàngale yàlla na la fa fekk sax donc ñun tey jii dañ am na ñu bëri si ñun dañ ñoom du ñu dem jàngale ji ndax amuñu lu ñu lekk mais ñun dañ ni déedéet xale yii suñuy doom lañu buñ leen bàyyee bàyyi nañ suñuy bopp kon ñun en tant que intellectuel en tant que kàngam donc dañu war a même bu ñuy raam ak xiif ak mar nañu dem ci école yi jàngale suñu doom yi ndax ëllëg ab déggoo ndax ëllëg soxna si wax na ko léegi mbas mi ñëpp la dal ñëpp war a accepter tolérer même sax ñi nga da nga fi wax léegi am na enseignants yu ñuy génne donc borom kër yi aussi les bailleurs seen bopp war nañu am benn compréhension moo tax nag boo xoolee ci yeneen réew yi ni wër yi état bi def na geste pour dimbali ñi nga xamante tey jii ñoo nekk foofu ci wàllu bailleur yaa ngi leen luwee ci wàllu vivre ci wàllu lépp moo tax enseignants yi tey soxla nañu vivre état bi dimbali leen waaw dina ñëwaat ci solution bi di fàttali mbokk yi ni fukki fan ci weeru mars 2,2 la école yi tëjoon xam nga buñ ci tegee ni ñu ngi jëm benn fan ci weeru septembre wax nga ko léegi lim bi day toll ci juróom-benn weer yoo xam ni da ngeen di toog du ngeen gis dara waaye bëgg naa en tant que enseignant ngeen taxaw wax ci mbas mi ak li mu jur lan lay def ci élèves yi nga xam ni ñoo waroon jàngi te jàngi surtout loolu moo tax ma wax may daaneel nee naa la ñun même bu ñuy raam sax dem école dañ dem école benn fan ci weeru benn fan même bu ñuy raam dem école ak xiif ak mar daañu xëy dem école ndax lan ndax suñuy doom yi ndax tey jii impact bi mu def ci élèves mooy que ne élèves yi tey jii ñi nga xam li ñu jàngoon te xam nga li ñu jàngoon ci 3 mois yi ba ci 4 mois yooyu yëpp fàtte nañ ko daanaka fàtte nañ ko fàtte ñoom est-ce que parents yi waruñu woon def am ay jumtukaay yoo xam ni élèves yi dañ koy bañ fàtte léegi problème mooy que ni parents yi ci ëpp tey jii mbas mi daf leen affecté ba nga xamante ni ñoom tamit tal nañ leneen sax lu dul loolu ndax tey jii ku nekk yaa ngi tal ni ngay joxe sa doom say waa kër lu ñu dundee ni ngay régler say problème familial dégg nga loolu moo tax tey jii ñoom du ñu tal ci xale yi duñu tal xale yi te léegi est-ce que écoles yi am nañu moyen comme tey jii écoles yi bu ñu mënul fay enseignants yi est-ce que am nañu moyen tey pour def ay cours à distance loolu mooy question bi est-ce que am nañ jumtukaay tey jii yu mën a tax ñu mën ko def donc loolu benn wala ñaari école ñoo ko mën bëriwul donc loolu moo tax léegi élèves yi dañuy am perte niveau boo xamante ni dafay doy waar te ñun en tant que kàngam mënuñu nangu loolu moo tax tey jii même 1er septembre bu taxawee dañuy xëy comme ni mu la ko waxee dem même fekkente ni suñu biir yi dara nekku ci mais daañu dem jàppale réew mi ndaxte xale yi ñooy ëllëgu réew mi jërëjëf lu am solo la soxna si buy jukki dafa am loo xam ni da nga ko ciy seetlu def nga réaction boobu lan nga seetlu ci li président jukki léegi waaw lu ma président di wax xam nga lu mu wax lii mu exposé bi yëpp dafa lu métti la lu métti loolu parce que da ngay nekk ci seen place waaye tamit dama bëgg ñoom tamit xam nga ku nekk dañuy structuré pour défendre ce secteur et c'est très bien parce que dana permettre sax état bi xam nu muy défendre ak secteur yi am vision plus globale ci impact bu coronavirus ci réew bi am na solo waaye
man maa ngi bugg rek wax lu ñu dund bi du enseignant yi kese même parents d'élèves yi xam nga ñu ngi yëngatu si yenn secteurs yi xam nga corona bi dafa touché bu baax secteur privé bi daf ko frappé daf ko fauché loolu moo tax affaire bi dafa douleur bi transversale la parce que nu mu waxee am na ñu nga xam ne wallaahi mënuñu sax teg seen kaddir amuñu sax lu ñu ko tegee xam nga boobu parent boo ko waxee léegi ñëwal ngay def solidarité si école wala ngay fay wala ngay def dara xam nga dafay doy waar sikki ma lakkandoo waaw c'est un problème loolu moo tax xëy na aussi xam naa ni rek nguur bi kam dañ si taxaw ça c'est certain parce que dafa am y a l'éducation aussi xam nga éducation du public rek privé mu ngi si bokk xam naa ni daañu si seetal des mesures mais ñun Taazur ñun ñu développé surtout c'est dans le secteur privé public xam nga ñu ngi dem di construire école et tout parce que l'école c'est l'accès à tous ku nekk doomu aadama boo juddee war nga nekk mënoon dem école sa waajur am sa waajur amul xam nga tey ñu dem privé ñu xam ne seen waajur am na ñu tuuti na sax mais tuuti loolu moo tax enseignement bi nag dafa métti pour ñëpp mais affaire mbas bi impact bi dafa rëy loolu nag état seul mënu ko def il faut ñu ñëpp ñu taxaw il faut mu nekk solidarité nationale il faut ñu nekk nationale ñu état yi aussi jox responsabilité comme ñun ak ñeneen nga xam ne ci cadre riposte de Covid ñoom tamit ñu fexe ba lu ñu leen confier bi ñu def ko d'une façon sereine d'une façon nga xam ne exact ñu mun a am un éventail de regard nga xam ne ils peuvent baliser large ñu xool naka la ñuy dimante doomu Mauritanie yi parce que état bi dafa taxawal fii képp nga xam ne Mauritanie te nga am tolof te képp aussi nga nekk sax étranger nga taxaw fi état te dans sa responsabilité donc nag il faut ñu dimbalante sant yàlla sant yàlla bëgg naa nag balaa émission bi moom du jeex te ñëwoo ci li nga bëgg a ñëw ndax am na solo xam nga bu may ñëw ci Taazur dañuy tubaab dafay utiliser benn expression bu ñuy wax les plus vulnérables ñi nga xam ni ñoo ndóol yu gën a néew yu doy waar yi mais soxna si am na ñoo xam ni itam defe naa ni mën nañ leen wax ni dañu ndóol xam nga enseignant bi boo koy lim ci li Taazur prévoir bokku ci parce que bu ñu nee les plus vulnérables mooy ñi nga xam ni non seulement sëgguñu mais ñi ngi raam actuellement ndax coono waaye am na ñu jot sëgg ñu ci mel ni enseignants yi jaar na sa wax léegi ndax Taazur dana prévoir li nga pour ñu permettre leen ñu baliser large parce que wax nga ko est-ce que dana prévoir ñi nga xam ni boo leen xoolee da ngay defoo ni sax am nañu waaye sonn nañ ci biir comme ñu ci mel ni enseignants yi waaw gis nga Taazur moom déjà identification yu néew doole yi loolu moo tax ma bëggoon tuuti expliquer xam nga da pour dugg sa Taazur mu dimbali néew yi doole ku nekk day yaakaar am na ci droit te ku nekk sax am nga aussi le droit nga xam ne am nga ci droit parce que yow ci Mauritanie nga bokk te yaa ngi sa wàllu bopp fu nga taxaw di xam ku nekk da ngay gis sa pauvreté rek ngay gis balaa ngay gis pauvreté keneen da ngay xool sa pauvreté donc da ngay loo xam ne programme bi di moment que dafa ñëw pour xeexndoo pauvreté bi ak ku nekk mën a dund bu digne donc man am naa ci droit mais dans les droits dafa am évolution am na ñu xam ne première catégorie deuxième catégorie troisième catégorie am na ñu xam ne ñu gën a sonn ñi xam nga ku am gaa benn revenu bu tuuti yow dans l'année au moins daa am dara yooyu kooku mun nga defalante dara mun nga njaxlaf ci dara wala defal mais ku nga xam ne revenu am c'est moins de $1 par jour parce que loolu la ñuy wax critère de pauvreté xam nga boobu métti na parce que kooku mun na nekk toute l'année 12 mois de l'année pour mu am sax 20 000 uggee ci loo xam problème la xam nga donc loolu nag il faut état gëstu te ñu wax na encore bakkan doomu aadama dafa rëy te état dafa war a sàmm njabootam donc kooku nga xam ne toute l'année peut-être son revenu du sax egg 20 000 uggee yow wala gaa 50 000 te xam nga loolu yorul nit bu ko état xool dimbali day métti loolu moo tax nag
lu ñu xam et puis il y a question de moyens. de moyens. Il y a question de moyens xam nga bëgg nañu ko aujourd'hui te fekk chaque Mauritanien mu ngi vivre à l'aise mais xëy na suñu développement eggul noonu. waaye nag c'est une politique à long terme. ñu ngi jéem defar ay programmes yi defar ak nga xam ne yu yëngu pour insérer les gens pour que nekk mën a am revenu bi léegi Taazur moom dafa pour le moment en tout cas registre social parce que Taazur léegi dafa regrouper tout presque pratiquement programme Mauritanie yu nekkoon ci service de base services sociaux yëpp rattaché foofu ndax lutter contre la pauvreté et l'exclusion et la solidarité nationale. Et puis mu am aussi orientation yu baax pour jot ñi nga xam ne ñoo yelloo. mu tekk nag si lan mu tekk si ay programme yi mooy lan programme social programme Albaraka programme bu ñuy wax Chella programme bu ñuy wax Daari programme bu ñuy wax Emel yu mel noonu loolu mooy lan programme bu nga xam ne ñoom dañuy dem dimbale nit ñi Daari mooy pour nga am sax toit nga am boobu droit fondamental la pour nga am foo dugg pour nga pour accès à la santé donc daañu tabax accès à l'eau accès à l'électricité xam nga ça c'est le minimum vital pour nga dundul c'est le minimum vital c'est pas un luxe juróomi poñ yoo xam ne c'est obligatoire léegi ñu amoon na fii programme xam nga ML xam nga Taazur dafa jëlaat lu ñu waxoon Tadaamun mu duggaat léegi si Taazur parce que Taazur moom rang secteur ministériel te bu teg nga xam ne dafa rattaché directement ci présidence. kuy xeex wàllu ndóol kay. waaw daf ko xam nga dafa nekk priorité ci njiitum réew mi suñu président bi. mu nga xam ne mënoon ko rattaché ci service beneen service social benn ci ministère yi mais directement Taazur dafa dépendre ci présidence de la République. directement. directement compte rendu yi foofu la ordre yi ak yëpp ndax xam ñu ku jiite. bu gisee lu muy def balaa ngay dem ngay. Faire di dem def circuit administratif ak yooyu nga xam ne directement day dem ci président xam nga loolu ça veut dire c'est quelque chose de très important nga xam ne daf ko teg bët te daf ko surveiller lu am solo ci moom suñun ñëpp parce que dañuy bëgg Taazur bu normalement incha allah rabbil alamin te ñu ngi koy yéen ci yàlla incha allah jëmlukaay bu ñu jëm bi suñ ci taxawee te askan bi encore dimbali ñu parce que Taazur xam nga nag il faut nga di askan bi nga xam ne lu état bi mun si def rek taxawal nga xam ne lii yow yaa ko moom parce que verre bi xam nga bu amee 2 ans d'existence day fekk ne waa télé yi ñoo ko entretenir donc loolu c'est très important infrastructure bu ñu mën def askan yi nga xam ne lii c'est leur propriété ñoom ñoo ko moom ñoo koy jëfandoo ñoo koy utiliser bu yàqee ñoom la lu ku balaa état di ñëw di ressentir dara ñoom ñooy gën a ressentir wallaahi dëgg la te ñu taxaw si lu ñu mënti def ñu jàpp si bu baax ba pare Taazur mu ngi nii tey cette semaine mu ngi lancé ay dem si gox-goxaan yi pour dem def diagnostic xool les besoins prioritaires xool programme yi ñuy wax yëpp naka lañ koy tërale mais balaa ni Taazur bu fi def localité bi nga xam ne dafa nekk organisé war nga xam sa besoin sax balaa nit di ñëw xam nga ñu ndóol ñi fu ñu nekk fan ngeen manqué fan ngeen amee point fort waaw loolu dëgg la il faut loolu aussi ñu am d'ailleurs citoyenneté boobu dafa bokk ci décentralisation bu am solo la gis nga kiy dund ci gox bi waaw moom moo xam mbootam léegi baax na ñëpp xam balaa keneen di ñëw man xam naa déjà sama situation ba pare bu ñëw ku ñëw dama dimbali donc boo ñu jàppalee si lii fii dina dem inchallah te ba pare si intérêt yi dafa am aussi ay préfet yi ñu ngi noonu autorité am na lu bare service de l'État ñu ngi foofu il faut citoyens yi am habitude di deflante ak ñoom ci gox yi di gox yi il faut ñu def ñoo ko toogal nguur gi waaw ñoo ko toogal nguur ni seen manquement yi ñu wax leen ko suñu indee dara ñu surveiller ñu jël ko ñu ko waree jëlee bu boobaa xam nga ku nekk boo defee rek lii man moom naa ko yow moom ñoo ko moom daañ ko sàmm bu rafet mais su moo defee rek kii moo ko jiw moo fi jaaroon defar ma ko xam nga même bu fekkee dafay yàqu fekkee sax man mun naa si def benn brique boobu pour mu baax du ma ko def déedéet damay xaar ba état waaye état mooy kan état c'est tout le monde mooy yow état c'est tout le monde waaw état c'est tout le monde donc il faut que ñun ñëpp ñu jox responsable ñu amul responsable ñu xam ne état bi réew bi Mauritanie bi ñun ñëpp ñoo ko bokk te responsabilité est partagée jërëjëf la responsabilité est partagée ci kàllaamay nasaraan waaye li nga xam ni moo ñuy jëmale kanam ñun ñëpp ci la ñu bokk bu ñu taxaw rek naan nguur gi bu ñu jàppee ci tënk président
ci lu Salimata wax na ci dañ ciy jukki lu am solo mooy mbokk bi yow citoyen bi boo dëkkee ci gox am na ñu fa toogal nguur gi ñooñu il faut lëkkaloo am pour que au moins lu nguur gi di def nga yëg ko taxaw waaye da ngay gis ñoo xam ni du ñu déglu seen information réew xamuñu sax couleur drapeau réew mi nu mu mel xamuñu ñaata région lu nu am yooyu defe naa ni bokkul ci citoyen réew am na solo bu may ñëw ci président yan solution ngeen yaakaar ni boo leen yuuxoo xam nga yuuxu boo gis am na lu muy firnde boo leen doon yuuxu tey di woo nguur gi pour mu dimbali leen ci yan poñ ngeen bëgg ñu jàppale leen parce que war ngeen ko xaatim ci seen kuréel dëgg la dafa am tuuti rek li may bëgg a apporter ci li nga xam ne sama naataango yi loolay waxtaan waaw parce que wax na ni te Azur dafa taxaw ci li ñuy wooye social ak ñi nga xam dañoo gën a sonn ndax bu ñuy wooyee gën a sonn nit bu demee ba toll ci li jamono joo xam ne amatul lu mu lekk yaakaar naa ni gën a sonn mënul weesu foofu nit boo demee toll foo xamante ni amatoo foo dëkk sonn moom weesu na foofu ak ni enseignant amee gëdd ba nga dem ba toll foofu yaakaar naa ni kooku dootuñu wax sax kii danaan kii dafa dee la ñuy wax loolu la ñuy wax sëgguloo raamuloo kii moom da nga dee la ñuy wax ndaxte yaakaar naa ni say famille amatuñu lu ñu lekk boutique ba nangatu lu la jox boo demee nga am ko feebar mënoo ko faj kooku mënatoo faju mënatoo am dëkkuwaay mënatoo am loo lekk kon yaakaar naa ni kooku gën a sonn mënu ko weesu te bu loolu weesu ma ni que nag ñun damay faral di wax am na suñu benn naataango enseignant ndeysaan buy faral di wax ni nous sommes des intellectuels et non des intellectués nous sommes des intellectuels et non des intellectuels et nous savons que nous savons voilà xam nañu donc ñun boo gisee tey ñu agsi fii dafa am fu bëri fi ñu jaar si autorités yi dañ fa jaar comme wax naa la jaar nañ ci monsieur Nguissali Fall mu dimbaluñu ba ñu dem gis le ministre de la fonction publique son excellence docteur Camara nga gis nañ ko mu waxtaan nañu kon am na jéego yu bëri yox duñ ko sax yu bëri jaar nañ fa waaye tey bu ngeen doon teg ay poñ yu ngeen soxla yan poñ lay nekk mooy que ni d'abord lu gën a urgence tey jii mooy lan mooy que ni enseignants yi am lu ñu dundee lu ñu dundee mooy vivre yi xam nga tey vivre yi ñu joxe mooy que ni ñu am lu ñu teg seen loxo maanaam ci wàllu vivre mooy que ni du Nouakchott kese comme ni mu ko waxee mais ci réew mi yëpp fu nekk am nañ fa def ñu suñu recensement am nañ suñuy chiffre xam nañu lim bi lu ñu toll ak ñin fa nekkal kon tey ji urgence la tey ji cas social la maa ngi lancé benn cri de cœur ci gouvernement bi état bi ak son excellence le président de la république mu dimbali enseignants yi ngir yàlla ndax enseignants yi sonn nañu enseignants yi privé yi enseignants secteur privé sonn nañu travail école privée yi sonn nañu amatuñu lu ñu lekk amatuñu naan kon kii c'est un cri de cœur c'est un cri de cœur du li si wàllu dund du li nga xamante ni ay fayoor sax wala leen déedéet mais lii c'est un cas social bi xam ne état bi daf ci war a taxaw nu mu gën a gaawee te am nañ ci yaakaar ndax président de la République bu mu ñëwee ba léegi ay jéego yu mu fi def am nañu yaakaar ni insha allahu taala sama cri de cœur bi dana ko dégg te lu ci diir bu gàtt dana indi ay solution ci problème enseignant privé yi xam naa loolu voilà ci biir solution yi waxu dund nga fi wax ndax amul yeneen yi nga xam ni effectivement xam nga tey jii ceeb ak diwlin kese yorewul kër ndax tey bu ma sago dañuy am lu ñu dundee am lu ñu dépensé tax soxla nañu aussi ay ndàmpaay yi nga xamante ni daañ ci mën a au moins dundal ñun waxuñu sax waxu location waxatuñ ko nañu am ay ndàmpaay ak vivre yi nga xamante ni maanaam dund bi nga xam ne daañu ko mën a téye suñuy kër bañ a ndóol bañ a torox bañ a génn ci biti ndax ay doomu réew mi ñoo téye enseignement privé bi ñoo ko téye kon tey jii enseignants yi yëpp tey jii même ñi nga xamante ni sax bitim réew lañu jóge ñëw fi nekk fi ay 10 ans di jàngal doomu réew mi ñoom tamit war nañ ci am wàll donc ci wàllu dund ci wàllu aussi ndàmpaay aussi kon ndàmpaay koppar buy mën a nekk incha allah ma am yaakaar ni njiitu réew mi ak gouvernement am dégg nañ leen parce que ku ne jàngalekat xam seen njëriñ ci pàcc wu ñuy wax koom ci réew am na solo trop ndax yéen a ngi jàngal xale yi également di fàttali mbokk yi ni ki ma jàkkaar lool di Salimata Adama Sy
bokk ci kuréelu Jokkalante bi nga xam ni mooy Taazur di programme bu am solo bu yaatu dégg ngeen li mu fi jukki yëpp waaye kii itam nekk ndaw di jëwriñ gi nga xam ni moo jiite amical kuréelu jàngalekat yi ci école privée wax dëgg yàlla damay wax jàkkaarloo la wala kii jooy am mébét am talaf-talaf di jooy ki taxaw di faj di Taazur taxaw maa ngi remercier Salimata parce que gis naa ko muy jël nag loolu moo am solo nit doo dem rek di jukki li nga xam ni kuréel yi moom lay def waaye itam ëllëg am nañu yaakaar ni ay kàngam na ñoom dinañu indil kuréel bi li nga xam ni moom mooy ay information yi ñu saytu ci béréb yi ndax loolu mooy liggéeyu Jokkalante waaye Salimata boo ma doon wax ci sa liggéey ak sa taxawaay loo xam ni laajuma la lan ngay baaxe mbokk yi lu may waxee mbokk yi xëy na dem nañu bokku si kii pour ñu gën a xam Taazur déjà xam nga léegi am na lu nga xam ne Taazur taxaw na ko dimbal nit ñi ñooñu critère dañu leen jël si critère dañuy def intérêt du pays dañu xam déjà ñu ne gën a néew doole yi parce que si audience forêt leen jël ñu xam ne ñooñu ñu ngi si registre national de identification des pauvres fii ak ñaari at normalement dañ koy renouveler parce que pauvre mun nga nekk pauvre après nga change situation nga nekkaat leneen beneen pauvre nga xam ne mu bàyyi mënoo dugg wala ñu ajuste ko ak circonstances yi donc lu ma gën a wax rek et que nit ñi citoyens il faut ñu dimbalante ñu jàppante ak seen autorité si biir parce que situation yi mel nii da nga il faut nga organiser parce que xam nga lii mesure exceptionnelle la léegi ce qui est sûr et certain si cas riposte Covid jiitum réew bi du leen bàyyi parce que dafa taxaw fi fonds spécial pour conséquences de Covid jiitu réew mi du leen bàyyi waxtu ak ñuy taj président looy wax askan wi loo xam ni laajuñu la li may wax askan bi rek mooy que ni d'abord nañu fagaru ci wàllu mbas mii nañu fagaru dimbali suñu état ndax état bi teg na fi ay mesures yoo xamante ni buñ ko jëfee yaakaar naa ni feebar bi dana dellu gannaaw bi si topp mooy que ni dama bëgg rek ñu xam ni enseignants yi ndeysaan sonn nañu donc soxla nañu ndimbal bëgg nañu aussi ñëpp jot ko xam ni képp kuy bonne volonté na indi apportam ci enseignants yi alhamdulilah mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen masu coono di remercier sama ñaari invité yi fa tabarakallah am na solo trop waaw di nuyu mbokk yëpp ci Rosso Mauritanie ci goxu waalo yi di nuyu société civile waaye Fatma Bintou Sidi Mohamed maa ngi lay jox cër bu baax a baax di la ziar madame la députée Ibrahima Idriss Wade moo àndoon ak yéen feggoon ak ay naataangoom ci seen émission kaddu askan wi mu doon lu am solo penc la nag ba imaali la mbokk yi sallam buuxa laay jaajëfal ak Fatimatu Bintu Mawlud di leen ziar fa tabarakallah alhamdulillahi rabbil alamin ba beneen àllarba insha allahu rabbi